أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki akademiyatu tasawuf ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfiya ibnu Malik ñu tolloon ci buntub maarifa doon lim aqsaamul maarifa ibnu Malik tënkoon ko ci aw bayit wax ne wa xayruhu maarifatun kahum wasi wa inda wabni walxulaami wallazi am keneen ko wax ne fa mudmarun aarifuha summa alalam wa su isaaratin fa mawsulun mutim وسوء أداة فمنادى عينا وسوء إضافة بها تبينا وما أضيف للضمير كالعلم والله أعرف الأسامي وأتم ci buntub maarifa nag te mooy aqsaamul maarifa jëloon nañ ad-damaa'ir waaye jëloon nañ al-alam waaye jëloon nañ itam ismul isaara tey ñu ngi toll ci al-mawsuul nag buñ ko waxee mooy lu ñu jokkale lu ñu jokkale mooy loo xam ne daal tam moom la ñuy wax sax al iftixaarul mutaassil mooy loo xam ne dafay aajowoo sila mooy mawsul nag xëy na li mu gën a siiwee mooy mawsulul asma te ibnu Malik sax moom la indi waaye nag mawsulul xarfi itam am na mooy lan mooy mawsul mooy loo xam ne bu ñu ca jokkut dara loola du am maana loola dañu ci ñëw kon ci leeral gi kon mawsul dañ koy séddale ci ay xaaj bu ko defee danañ ñëw nga gis al mawsulatul ismiya wal xarfiya waaye ci asmaul mawsul da nga gis ne al asmaul mawsula al xaasa lil mufrad al mudakkar wal muannas wal mudanna al mudakkar wal muannas wal lugat fi nuuni lladaani wallataani wa haadaani wa haataani yooyu itam danañ ko leeralaan incha allah kon yanqasimu al mawsul ila qismayni mawsul xarfi ak mawsul ismi kon mawsul xarfi dañ ciy jaar rek te jàll wax leen itam lan mooy farq baynahu wa bayna al mawsul al ismi al mawsul xarfi buñ ko waxee mooy huwa kullu xarfin uwila maa ma baadahu bi masdarin sarix mooy bépp xaraf boo xamante ne bii rek dañ ko ta'wil la ca ginnaawam nekk masdar boo xam ne masdar bu leer la wa huwa yaxtaaju ila sila wala yaxtaaju ila aid mawsul xarfi dafay soxla woo sila waaye du soxla woo aid mooy ab damir boo xam ne day dellu ca mawsul ma li tax du soxla woo ab aid nag mooy lan aid ci asmaa yi lay dellu mais du dellu ci xuruf yi kon loolu moo tax misaal mi comme lu mel ni nga wax ne uridu an ataallama an googu na nga xam ne mawsul la waaye nag dañuy gis ne an maa ba baadahu dañ koy taawil jëme ci masdar bi maanaa uridu taalluma ngay wax a taallum masdarum taalluman mooy masdar ma su ko defee foofu an nañ xam ne mooy jumla ji mooy mawsul mi sila si mooy ataallam jumla ataallam nag mooy silatul mawsul waaye nag huna la yujad aid li anna damair la taudu illa ila al asma nga xam ne du dellu ci ludul asma yi kon du dellu ci xuruf yi mawsulaat xarfiya xamsa la an ca la bokk anna ca la bokk kay ca la bokk maa ca la bokk law ca la bokk ndax yooyu yëpp feek sella si ñëwul du am maana yooyu yëpp nag nga xam ne dañ koy binaa ndax ay xuruf lañ mandargaam nag mooy wérug tàbbeem nekk masdar ci palaasam nga xam ne kon fam waroon a nekk masdar moo fay ñëw loolu dañ indi leer incha allah kon bi ci njëkk mooy an al masdariya nag danañ ko sillaale lii di ba nga ñëw benn mu nekk fi'lu maadi boo xam ne mutasarrif la daa nekk sillaam comme lu mel ni ki xajibtu min an qaama zaydun léegi del xool fi'lu qaama zaydun boobu pour nga xam ne mooy silla si te mënees na koo taawil ci masdar kon loolu sart la ci nga wax ne ajibtu min qiyaamihi kon min an qaama zaydun mooy ajibtu min qiyaamihi kon qaama zaydun googu nañ xam ne mooy silatu an lu tax mënees na koo taawil ci masdar wax ne ajibtu min qiyaamihi waaye itam dana nekk itam fi'lu mudaari comme lu mel ni nga ne ajibtu min an yaquuma nga xam ne an googu mooy xarfu mawsul yaquuma zaydun nekk silatul mawsul nga xam ne kon bi maana ajibtu min qiyaami saydin
kon su boobaa ba tey mayes na ko taawil kasaalika jëme ko ci masdar wala itam fi'lu amar boo xam ne mutasarrif la comme lu mel ni nga wax ne ashartu ilayhi bi an qum an ngoogin ba tey waaw bi maana bi qiyaamihi fa in waqaa nag baada an fi'lu xayri mutasarrif te mooy fi'lu jaamid su boobaa lu mel ni xasa ak laysa nañ xam ne an googu daa bàyyi koo ci anna goo xam ne dañ ko waaye fal ndax boo demee ci inna wa axawaatuha inna wa anna dañ koy waaye fal léeg-léeg nga xam ne su boobaa isimam day nekk damiru sa'na xabaram nag mën naa nekk jumla moo xam jumla fi'aliya wala mu nekk jumla ismiya loolu ca baabu inna wa axawaatuha boo fa demee dana gën a leer kon foofu boo ne wa an laysa lil insani illa ma saa su boobaa taqdir mooy wa anhu an googu nag an na la goo xam ne dañ ko waaye fal nga xam ne day nasab lisim di rafaa xabar jumla fi'liya boobu nga xam ne fi'lu jaamit la moom mooy nekk xabaram ñëw na ci alquran yàlla waxaat ne wa an asa an yakuna qad ixtaraba ajaluhum loolu it kazalika an googu mu xafafa la lu tax fi'lu bi nga xam ne mooy fi'lu bi ñëw ci ginnaawam fi'lu jaamit la nekkut fi'lu boo xam ne mutasarrif la kon fi'lu bi nga xam ne mooy nekk fi'lu boo xam ne an googu dañuy jàpp ne an masdariya la fi'lu boobu day nekk fi'lu mutasarrif mais bu dee fi'lu jaamit dañuy jàpp ne an gi ci an na gu ñu woyefal la bàyyi ko te an na gu ñu woyefal dafay nasab lisim di rafaa xabar ci inna wa axawaatuha lay bokk kon ñu daaneel audio boobu te ñëwaat ci beneen incha allah bu ko defee ñaareel bi itam dana nekk an na nag wa tuusalu bi ismiha wa xabariha wa ismuha yakunu mazkuran an na moom mën na ko nekk waaye nag bu boobaa ismu bi dañ koy tudd kasaalika xabar bi comme lu mel ni nga wax ne ajibtu min anna zaydan qaa'iman zaydan googu dañuy xam ne mooy ismu anna kasaalika qaa'imun mooy xabaruhu mooy ajibtu min qiyaami shaydin su boobaa itam mën nga ko wax kon xalaa kulli xaal jumla bi daa bëgg wax ne kon foofu mën naa nekk anna mën naa nekk an bu dee an na foofu day gën a feeñ ci ne jumla ismiya lay doon nga xam ne jumla ismiya nga xam ne la doon mubtada xabar moom la ñuy taawil ci masdar mooy min xiyaami sayd masdar nag boo ko amee la nga xam ne day daal di laaf la nga xamante ne bii moo nekkoon mubtada ma mooy min xiyaami saydin waaye itam dana ñëw ci kay comme li ma la misaaloon léegi ci njëlbeen gi mooy lu mel ne nga wax ne jitu li kay ataallama bi maanaam jitu li taallum nga xam ne ataallama mooy silatu kay waaye nag boo ne woon jiitu li kay rek kenn du xam li kay lan nga bëgg a wax maanaam jiitu dikk naa li kay lan li kay asuma ngir nga woor ndax suba la koor gi wala lan wala jiita li lan li taallum wala li lan su boobaa faw nga indi sila sa ngir ñu mën koo xam waaye boo ne jiitu li kay ataallam ñu xam ne am njàngale indi leen indi wala su ko defee waaye loolu it mën nga koo tawi ci masdar mooy jiitu li taallum bu ñeenteel ba lu mel ne maa itam dana ñëw maa nag nañ xam ne ñaar la maa boo xam ne masdariya la ak maa boo xam ne zarfiya la loolu dana ci am maa itam comme lu mel ni dana ñëw ci fi'lu masdar kii am silaam dana ñëw ci fi'lu maadi lu mel ne nga wax ne ajibtu mimma darabtu shaydan bi maanaam ajibtu min darbika iyaahu ñëw na ci alquran yàlla wax ne bima nasu yawmal isaab ay bi nisyaanihim foofu maa googu maa mawsul la dañuy tawil nasu ci masdar te masdarum nasa mooy nisyaan nasa yansu mooy an nisyaan waaye itam silaam dana ñëw nekk fi'l mudaari comme lu mel ne nga ne ajibtu mimma tadribu saydan tey loolu lépp mën naa ñëw ci min darbika saydan al jumla ismiyat dana nekk ajibtu mimma zaydun qaa'imun ay min xiyaami zaydin kazalika maa zarfiya nag mooy maa goo xam ne moom sarf la comme maa gi nga xam ne mooy ñëw ci lu mel ni ginnaaw fi'lu boo xam ne fi'lu laysa la fi'lu daama nga xam ne ci laysa la bokk mooy ci kaana wa axawaatuha mooy ci laysa nga xam ne fi'lu daama day nekk fi'lu boo xam ne maa googu maa zarfiya la maa masdariya zarfiya la comme lu mel ne wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayyan maa dumtu maa googu dafa bokk ba maa masdariya zarfiya dumtu mooy fi'lu daama taa googu mooy isimam hayyan mooy xabaram daa bokk ci kaana wa axawaatuha ndax day rafaa lisim di nasab xabar nuñ koy taawil ci masdar ay muddata baqaa'i hayyan ala kulli xaal
kon loolu mooy yi nga xamante ne bii moo aju ci al mawsulul xarfi pour ñu tënk ko noonu rek ndax xëy na loolu pour am ci ay xalfiyaat waaye boo ñëwee sax ci Ibnu Malik moom tudd ko dafay tudd rek al mawsul asma ndax moo gën a siiw waaye nag pour leeral la ne am na mawsulul xarfi yi moo tax ñu leeral la ci pour mu gën a leer kon ñu daaneel audio bi te ñëw ci mawsulul asma moo tax Ibnu Malik wax ne mawsulul asma yi li nga xam ne mooy mawsulul asma mooy li ñu jokkale ci lisim yi de allasi mooy lasi mawsul la lasi nag mooy mufrad muzakkar al unsa bu dee jigéen gën ak allati mooy lati nga ne ko allazi am na yaa allati am na yaa yi nag laa tusbit mu ne la bul ko saxal wala tusbit bul saxal lu ma dut saxal al yaa yooyu yi nga xam ne fekk nga denc kañ laa ko dut saxal isa ma sunniya bu fekkee da nga koy tasniya boo koy tasniya na nga dindi yaa gi kon looy wax allataani kon looy wax allataani dindi ñaari yaay nga ne ko kon luy xew mu ne la bal li fi ne awlihi na nga méngale al alaama ga maa la nga xam ne talihi dana ko topp mooy su boobaa boo xasee dagg yaa gi da ngay xam ne alifu fay ñëw alif ga nga xam ne mooy alifu tasniya nga méngale ko ci mooy nga sësale ko ci moo tax mooy la awlihi na nga ko méngale al alaama ga maa la nga xam ne talihi dana ko topp kon tasniya dañuy wax ne bi seede alif wa noonu nga ne ko alif ga moo xam naa ne mooy alifu musanna noon nga nag noon nga waxoon nañ ne la aywadan an tanwini fi l ismi al mufrad noon nga lu ca xew nag mu ne la wan noon googi nag in tusdat ndem siddaaf na ko fala malaama problème du am kenn du la ca yedd lu waral sidda ga mooy boo ne allazi bëgg ko tasniya ne allazaani kon dagg nga yaa allati bëgg ko tasniya ne allataani kon dagg nga yaa yooyu nga dagg nag bu la neexee nga weccee ko ak noon mooy nga sàdda noon nga kon boo ko weccee mooy ak noon dafay ne nga indiwaat geneen noon muy ñaari noon nga fi indiwaat ñëwee lu ko fi indi nga ne yaa gama daggoon ca allasi ak gama daggoon ca allati moom laa ko weccee moo tax Ibnu Malik ne la kon noon googu boo ko siddaa problème du am ndax buñ la ko laajee da nga naan moom laa ko weccee waaye bu la neexee nga bañ ko sidda ne dama ko dagg noonu rek mu mel ne da nga ne ko dagguk yaa weccee ko noonu lu tax bañ tollee ci buntub isaara te mooy za ak lu mel ni ki taa ba nga koy tasniya nga waxoon taani nga xam ne alif ga nga fa newoon daa dagg ak nga waxoon zaani nga xam ne alif ga fa newoon daa dagg lan moo tax booba weccee wuñ ko ak noonu wax zaani ngir sa tasdid ko wala taani ngir tasdid noonu nga ngir yokk ci ak noonu lu tax loolu mu ne da ngaa yàkkamti wan noonu nga xam ne nag min zayni gi nga may laaj ca isaara wa tayni ak taani gi nga may laaj ca isaara suddi daa def na ko sàdda lu tax tuddoo ko fële comme ci mbirum dagg la ñuy wax ka weccee kon fuñ ko tudde baax na kon su boobaa nag wa tahwiidun ak wettee xosida jubloof na bi saaka ci loolu ay dan ba tey kon lañ ci jublu ba léegi rek mooy wettee ko ginnaaw biñ daggee ci mawsul dañ ko wecceek noonu kon isaara it sañ nañ cee dagg weccee ko noonu am maa nag ñu tudd ko fii te tudduñ ko woon fële jëmmi daggu noonu weccee ko moom foo ko tudd baax na kon loolu ci jublu moo tax mu ne la noonu gi nga xam ne moo nekkoon ci zayni ak noonu ak gi nga xam ne moo nekk ci tayni bu la neexee nga sàdd ko boo ko sàddaa loo ciy jublu nag mooy wettee ko alif ga nga xam ne moo ko fa daggoon moom nga daggoon te mooy ca zaani da ngaa daggoon alif bi nga koy tasniya kasaalika taani da ngaa daggoon alif bi nga koy tasniya kon mën nga koo wecci ak noonu loolu itam ba tey dagan na kon incha allahu xam naa darsi bi dañu ñëwaat ci mawsul taqsim ko ci mawsul mustarak ak mawsul xaas loolu incha allahu danañ ñëw kon ñu leeral rek jëmmi allazi ak jëmmi allati indi ci lenn ci ay amsila bu ko defee mu gën a leer bu ko defee nag mawsul dafa am ñaari xaaj ismul mawsul lil mufrad muzakkar te loolu ci mawsul xaas lay dugg mooy xaas lil mufrad
musakkar wal muannas wal musanna al musakkar al muannas loolu la ñu tuddee mawsul xaas nga xam ne kenn ku jigéen rek ko yeyoo wala ñaar ñu jigéen rek ko yeyoo kenn ku góor rek ko yeyoo wala ñaar ñu góor rek ko yeyoo loolu mooy mawsul xaas loolu moom la ñuy jàngale nii al ismu mawsul lil mufrad al muzakkar mooy allazi góor rek ko moom سواء كان مفردا حقيقة أو نحو زيد الذي يزورنا رجل كريم moo xam mu nekk mufrad dëgg-dëgg comme lu mel ni nga wax ne زيد الذي يزورنا رجل كريم زيد mi nga xam ne siyaar nañu góor gu baax la foofu nag na nga xam ne jumla ji ñëw ci ginnaaw mawsul mooy silla mais leneen li ñëwaat ci ginnaaw mawsul ma nag kooku duñ ko tuddewaat silla ndax silla mën naa ñëw ba pare xam nga buñ ne silla laa mahalla laha min i'rab da ngay jàpp ne lu ñëw ci ginnaaw mawsul ma amul place ci i'rab déedéet jëmmi jumla ja nga xam ne moo ñëw ci ginnaaw mawsul ma kooku amul place ci i'rab mais lu ca toppaat war naa mën am place ci i'rab masalan rajulun gi nga xam ne daa ñëw ci ginnaaw yasuur gi fi'lu mudaari di sillatul mawsul rajulun googu na nga jàpp ne mooy xabaru la si karimun di naatam nga xam ne kon mubtada mi am na xabar mu leer nañ léeg-léeg mën naa ñëw bañ koo am waaye nag loolu tegtale wut ne saa bu mawsul ñëwee rek lay ñëw lépp laa mahalla laha min i'rab loolu déedéet wala mu nekk sax mufrad boo xam ne xukman la bu ñu nee mufrad xukm nag jàngoon nga ko ci ismul isaara mooy loo xam ne maanaa jëmmi kalima bi mufrad la waaye jëmmi atte bi jamu la xam nga al fariq kalima boobu rek atte bi moom jamu la mais kalima bi mufrad la ndax fariq jamu firax la mais boo waxee fariq ab kuréel lay firi fariqu nangam fariqu suñ bàkki buso wala yu mel noonu kooku dañuy xam ne kon ab kuréel la masalan ab kot la waaye nekkul kenn nit moo tax mu wax ne al fariqu allati amadu fiihi fariqu naafiya fii li ma la waxoon leeraat na fi allati googu na nga xam ne mooy mawsul mi amalu fiihi kooku na nga xam ne mooy sillatul mawsul waaye fariqun gi ñëw ci ginnaaw amadu fiihi ci ginnaaw jumlay mawsul moom kooku mooy xabaru al fariqu gu njëkk gi naafiyoon nekk naatam kon loolu itam lu ci mat a ràññat la ne mawsul buñ ko waxee rek du caagi ne luy ñëw ci ginnaawam rek amul mahal ci arab déedéet jëmmi jumla ji nga xam ne mooy silla si moo amul mahal ci arab waaye lu ca topp su boobaa buñ ko xoolee tam yor maanaam muy war a ne am na mahal ci arab dañ koy arab waaye nag na nga xam ne mawsul moomu moo xam dana ñëw bil aqil comme li ñëw ci misaal mi allasi waaye dana ñëw ci lu amul xel comme lu mel ne nga ne al yawmu allati saafartu fiihi kaana yawman mumtiran xam nga boo xoolee al yawmu amul xel allasi gi nga ko mawsuule allasi googu kon yawmul lasi kon lasi li mu dellu ci lu amul xel al yawmul lasi mooy bis bi nga xam ne lay firi waaye bu fekkee ar rajulul lasi su boobaa góor gi nga xam ne lay firi saafartu fii yawman mumtiran maanaam bis bi nga xam ne ci laa tukki nekkoon na bis boo xam ne day taw yawman mumtiran su boobaa itam dañuy jàpp ne jumlay saafartu mooy silatul mawsul moom itam laa mahalla min i'rab su ko defee nag foofu saafartu fii jumla jooju moo amul mahal ci i'rab bi mais boo ñëwee ci kaana day nekk fi'l maadi naaqis su boobaa nag kaana googi dafay nëbbu damiru huwa moo nekk ismam ay al yawmu allasi saafartu fi kaana ay kaana huwa al yawmu allasi mooy kaana huwa moom mi nga xamante ni bii mooy dellu ci allasi wal faa'il damir wa ismu kaana day nekk damir mustatir su ko defee yawman mooy nekk xabaram mumtiran nekk naat ismu mawsul lil mufrad muannas dana ñëw ci kasaalika lu am xel dana ñëw ci lu amul xel lu mel ni nga ne at-taalibatu allati xaabat min al hind maanaam jigéen gi nga xam ne fàddu na bàyyi ko hind wala nga ne al kutubu allati istaraytuha foofu kutub gis nañ ne lu amul xel la jëfandikoo nga itam ci allati waaye itam mu nekk itam lu amul xel allati istaraytuha mufidatun bu boobaa nag na nga xam ne istaraytuha mooy jumla silatul mawsul laa mahalla min i'rab waaye mufidatun gii na nga xam ne mooy xabar bi maanaam al kutubu mufidatun nga xam ne mufidatun mooy xabaru al kutub ba tey ism mawsul lil musanna al muzakkar lu mel ne al lazani lu mel ne nga ne at taalibaani allazani najaxa min al imtihan wala kasaalika dana ñëw ci itam lu amul xel al kitaabaani allazani istaraytuhuma mufidaani al kitaabaani allazani istaraytuhuma mufidaani foofu nag allazani istaraytuhuma googi na nga xam ne moom mooy sillatul mawsul laa mahalla min i'rab mufidaani nag day dellu ci alkitaabaani masala nga ne alkitaabaani ñaari téere yi mufidaani loo am njëriñ lañ
loolu itam kon dee ko bàyyi xel moo tax lu ñëw ci ginnaaw mawsul bul jàpp ne amul maana ba kenn du ko ne arab déedéet silla si lañ la wax silla si nag jumla lay nekk moo benn mu nekk jumla ismiya wala mu nekk jumla fi'liya wala mu nekk zarf wala mu nekk jaaru majrur loola lañ wax ne amul maal ci ne arab waaye lu ñëw ci ginnaawam mën naa am maal ci ne arab kon foofu la ñu yemale dars bi buñ ñëwaat insha allah ñu ngi jégalu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala